xikkam boo xam ne moom la ko fi indee te lu nekk am na taxawaay bu mu taxaw boo xam ne lu diis fa yàlla la bu fekkee ne nit ki àgg na ci xam yàlla dëgg dana xam loola fu mu tegu dina ko orma jëm ko war a ormal ndax yàlla ci boppam dafa am ay feeñu maanaam ay manifestation feeñu yi muy feeñu ci lépp lu mu feeñu fu mu tollu jaam bi rek dana ko fa feeñoo boo xam ne bu jaam ba xamul feeñu ga ak ca lam ko feeñoo du ko jox xàqam du ko jox ormaam te lay manqué kon te jaam ba lay manqué te dana ko xañ loo xam ne bu fekkonte ne àgg na ca mat dëgg-dëgg àndaar dañ ko nattee loola dana ko jëfandi loolu tax na yàlla bëggul doomu aadama nag dara moom ko bëggul lu dul moom rek muy boromam kon li mu fekk ci àdduna na ko jox xàqam rek teg ko fa ko yàlla teg moo di sant nañ ko na ci jëfe nii na ko yëwanal ngir warmaal yàlla waaye bu mu ca aj mukk xolam bu mu ca aj njëriñam bu mu ca aj mukk ak muccam bu mu ca aj daraam ba ci garab yi nga xam ne moom lay jëfandikoo mu di ko faj bu tawatee na xam ne lii coobareel yàlla la àndal yàlla ci def xikkam bi moo tax waaye bu mu ca aj mukk ne lii moo koy wéral na xam ne rek nag sabab la ndax suñu borom dafa am ci kiiraay yi mu yiiroo ba jaam ñi xamuñu ko kiiraayu sabab mooy lépp loo bëgg a def am na lu koy waral am na noo koy defee la nga koy defee nag doomu aadama moom loola rek lay daal di gis ne moo waral lii ne kii boo daggee boppu nit ki wala nga fetal ko wala nga cor ko jaasi mu dee googu da ngay daal di ne li ko waral mooy jëf ji ma ko jëf loolu sabab dong la mooy aada ji suñu borom jëf leen teeg doomu aadama ngir ñu mën a tëral sharia ngir mën koo àtte ëllëg waaye li nga xam ne moo am asar mooy jeexiti kattanu yàlla dong moom la sëñ Tuubaa di wax ne wala fi nee na dara du jeexital amul dara lu am jeexital ci dara fi asarin ma nee na loolu li mooy li nga xam ne moom li ñu wóonu ne mooy li am amul dara loo xam ne mën na waral dara lu dul yàlla rek coobareem mooy li waral loolu nag xam ko ak mos ko du benn xam ko ci sa xel rek mën koo wax wala ñu wax la ko nga nangu ko bokkul ak mu nekk ci sa xol nga xam ne lii dong moo mën a nekk ci sa xol sa xel mënu la xalaat leneen loolu mooy zawq bi nga xam ne da nga koo mos muy sëggu kooku mooy àgg ca martaba ba ci kaw tere yàq boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku rey picc sa gën a tuut picc mi gën a tuut nga rey ko te fekk na du aajo woo da nga koo rey rek ngir po yomal xiyaam picc moomu ci boppam dana yooxu fa baatam joti naan suñu borom jëmm ji de reyoon na ma te ba may rey kat benn xaral taxawul maanaam benn aajo taxawul lu dul fo rek moo tax mu rey ma laaj ko nag ci lan la ma rey kon li ma waxoon ne suñu borom neenalul dara te war nañoo sàmmonteeg kattanam gi ndax lépp lu am dafa am anam gu mu ajoo ci yàlla ak anam gu mu ajoo ci jàkkaarloog doomu aadama kon bi ko doomu aadama bi jëf daf ko war a jëf ànd ak warmaal yàlla ànd ak itam ak xam yooyu yëpp bu amee ndax sabab yi nan la ñu sharia sant ñu jëfe ci ay sabab ndax yàlla bi mu sàkkee sabab yi te nammul sabab yi nit ñëpp bàyyi leen dal di wàkkilu rek ci ne yàlla mooy jëf kon du ñu sàkku dara bu yàlla namee nu am daanu am bu namee nu ñàkk itam jëf duñ taxa am kon yàlla bi mu sàkkee sabab yi sant na jaam ñi ñu jëfe sabab yi waxtu woo xamee ne lor ñëw na nit ki lu mu gëm yàlla lu mu àgg ci boromam donte àggoon na ci ñu yëkkatil ko jeexiti sabab ñëpp ba mu xam ne dara du def dara lu dul yàlla it war naa wattandiku dafa war a daw mooy yajibu alfiraaru min qadarin li axira yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci daraja yi yàqin moo ko ëppalee sax malaayika yi waaye sabab yooyu la daan jëfandikoo benn sàmm dafa mës a ñëw di ko ziar mu ngi waroon gëléem ba mu dikkee yësal gëléem bi ci buntu kër yonent bi daal di koy wàcc noonu rek waaxu di dugg ci kër gi yonent bi gis ko ne ko sa gëléem gi nga wàcc nag mu ne ko dénk naa ko yàlla mu ne ko sama doom na nga tënk sa gëléem gi bu dëgër ba noppi te nga dénk ko yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man da'ufa an xaali fala yaduf an sunnati nee na wakkilu ci yàlla mooy sama sunna bàyyeeg yàlla léppam ba Ibrahima alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne yonent la doon na ci Muhammad ci martaba boobu lu tax bañ ko defee ca mbaq ga sànni ko ci kàmbug safara goo xam ne taal nañ ko ba lépp lu naaw digganteem ak asamaan daanu ca ngir tàng ñu sànni ko ca mbaq ga muy xalambaay wuti kàmbug safara ga
malaayika yi daw wuti ko ngir bëgg koo dimbali mu ne leen yàlla leen yebal wala lu ngeen bëgg a def ñu ne ko nun de safara wii ñu la sànni mooy li ñu tiis mu ne leen aw ma soxla ci yéen dellu leen gannaaw daal leen di bëmax ñu dellu sidina Jibril ñëw dogale ko ne ko tee nga ñaan boog sa borom ndax mu seral safara wi mu ne ko sunu borom mu ngi may gis te xam ne sama mbir xam googu mu xam sama mbir doy na ma kon ëppale naa sama bopp di ko ñaan ngir mu di ma fegal jenn lor wala ma di ma ñoddi lenn njëriñ wakiilu googu Ibrahima wakiilu ci yàlla mooy lu mu donne ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ko gën a wakiilu fuuf ci yàlla waaye teewul mu jëfe sabab yi ndax nee na kon wakiilu ci yàlla mooy sama mbir noonu la ma yàlla bindee waaye wal iktisaabu sunnati fàggu nag maanaam sàkku sabab yi mooy sama yoon wi ma tëral ngir wan ko jaam ñi ngir ñu war cee jaar kon képp koo xam ne sa kàttan ak gul ci melowoo sama melo woowu ci mooy doyloo yàlla ci lépp bul sàggan nit kon boo ci sama sunna si saxaaba yi dañu doon tukki jëm fu ñuy wax Basra ci Iraq biñ demee ba jub ko dégg ñu ne mbas am na fi mbas ci sunna si doomu aadama yi dana wàlle ba mu ko defee ñii ne ah gannaaw mbas am na fi nan wàññi ko duñ fa dugg ñii ne ah déet dañuy daw dogalu yàlla nan dem waay ñii ne leen déet nun daal yàlla nee na wala tulqu bi aydikum ila tahlukati bu leen alak seen bopp ci seeni loxo maanaam bu leen jëfandikoo lu leen di alak ci seen jëf kon du mu mën a dem bi ñu werantee bi ñu dellu see ci Seydina Omar moo nekkoon xalifa amirul muminina bi ñu ko laajee nun day danoo werante woon ndax Basra mbasa fa nekk ñii ne nan dem ndax yàlla noppi ne ñii ne nana wàññiku ndax yàlla tere nañu jëmee suñu bopp ci lu nuy alak mu ne leen bu leen dem ñu ne ah waaw dañuy daw dogalu yàlla mu ne waaw ngir da ngeen di daw dogalu yàlla daanu ci beneen dogalu yàlla kon lépp lu la arrivé rek dogalu bi yàlla boo dawee fii jëm ci leneen la nga jëmit dogalu bi yàlla la fuqahaa yi dañoo waral ne waajib la ci doomu aadama waxtu woo xamee ne dem na ba nga xam ne jub na dee te geneen dee ngi ci wetam goo xam ne ca lay gën a yéexe nga xam ne bu ca demee dundam dana yokk lu toll ni minute ci bu demoon ca dund gale rek war na ci moom waajib la mu jóge ci dee gi dem ca geneen dee loolu mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy ni yàlla tëralee adduna ñu fekk ko ci di sàkku sabab yi waaye ci sunu biir mbir ñu wóoru ne yàlla doo nga nu mën a lor moom doo nga nu mën a jëriñ loolu mooy xaalub yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci wakiilu nga jëfe ko nga amee ko ba noppi di sabablu ci ni mu sababloo woon ci adduna sant jaam ñi ñuy sabablu noonu Ibrahima defoon nga xam ne yonent yëpp bu ñu nekkoon place am noonu la ñuy def ci Muhammad la ñu ko donne te teewul Muhammad jàngal nu sabablu ndax sabablu mooy sunnaam lu tax nag yonent bi ne laa adwa daf ma bëgg a jàngal tawhid mu ne wàllee amul loolu bu ñu ko seetee day dal di doy waar lool ci ni Sidna Omar waxe woon ne da ngeen di dawee ci bii dogal ngir dem ci beneen dogal maanaam bu leen dem ci dëkk bi nga xam ne tawat feebar buy wàllee nga fa ngeen daw ci beneen jëm ci beneen dogal ba ngeen xamul lu mu doon xamu leen mucc lay doon xamu leen geneenu dee lay doon waaye war na leen te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wàllee amul maanaam tawat du wàllee amul loolu mooy lan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ma waxee woon ne dafay jàngal sahaaba yi tàmbali leen ci baa mooy ba nga xamee ne tàmbali nañu tuub mu di leen jàngal ba ñu xam yàlla mu di leen jàngal ba nga xam ne àgg nañ ci seen dayo la leen yàlla may ci xam ñu àgg ca nga xam ne koo weesu ak ci ngëm bi ñu tolloo ci mu di leen wax ni leen laa adwa wàlle amul xamal na leen ne dafa am rek aada ji yàlla jëflanteeg jaam ñi ci kaw suuf mooy li ñu tuddee jursum microbe mooy jiwu mbas mooy tawat ji wàlle jiwu wi mooy li nga xam ne mooy nekk fi béréb sax fa kon microbe boobu nga xam ne mooy dugg ci yaram sax fa meññ ba indi tawat ji mooy jiwu wi jiwu woowu nag nga xam ne day toxoo ci jëmm dem ci jeneen jëmm ñu tuddee ko wàlle sallallahu alayhi wa sallam ne wàlle amul lan mooy maanaam wàlle amul mooy wàlle
dana am ci saayir waaye ci coobareel yàlla dong la aju kon jaam ñi ñaari taxawaay lañ am ki nga xam ne dem na ba gisatul sabab yi dootu wattandiku dara waaye ki nga xam ne feeg mu ngi gis sabab yi waxtu woo xamee ne bëgg naa bàyyi wattandiku yàlla dana ko nattu te kon la mu doon ragal dana ko dal kon dafa war a toll jaar fa mu yem fa mu toll mu taxaw taxawaay ba nga xam ne moo yell ci moom ba mu fay weesu naka noonu lan daan xamale ne saahir dafa am baatin am xam le baatin benn bis mu ne dafa amoon benn jaam boo xam ne dafa toppoon ci aw nag sëf ko sëf nag yi ba mu diis mu war ko ci giir banu Israël la woon ba muy demee ba mu yàgg nag wi ne ko man kat waaye binduñu ma ngir lii ñu di ma sëf ak di ma war dañ ma bind ngir may bay wala ñu di ma rey wala may jur wala may nàmpal waaye binduñu ma woon ngir di ma war am ci saaba yi ñu bari ñu fa nekkoon ñu ne yaa subhanallahi baqaratun takallamat subhanallahi nag wuy wax mu ne amantu bi dalika ana wa abubakar wa umar man de gëm naa ko man ak abubakar ak umar gëm nañ loolu moom ak abubakar ak umar dem nañ ba xam ne secret dafa am ñaari nit mën nañoo ànd fii bàyyi ma wax kenn ki dégg li mu wax xam li mu wax xam na mu waxee itam kenn ki du ci xam dara du dégg dara boo ko ne bàyyi mi wax na daf koy weddi du ci gëm dara ndax ci moom bàyyi mi waru la mën a wax mënu la wax ki nga xam ne dana dégg wax ji bàyyi mi bi wax xam ko yàlla xamal ko du am sañ-sañu ne ko axakay wax na nangam la wax du ko mën a it expliquer nan la nag wi mën a waxe waaye jàng nañ ci alquran wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum amul lenn lu yàlla bind muy lu mu doon lu dul mu ngi sàbbaal yàlla waaye yéen a dul dégg sàbba gi waaye mu ngi sàbbaal yàlla ba tey ahlul basira yi daañu dégg ni tabax yi di sàbbaa dégg ni siis yi ñu toog di sàbbaa dégg ni kaas yi ñu teg di sàbbaa sàbbaa googu dañ koy dégg ak seeni nopp na mu yelle waa ji nga xam ne ci banu Israël la bokk mu jëf jooju ba sama borom war koo jajji wax loo nag bi mu ne ko binduñu ma woon ngir lii nga xam ne ci fa mu àgg tegginam ak sàmmonteeg xaqi la suñ borom dogal war ci moom war goo xam ne warewu ko ka xamul la mu xam suñ borom def nag wa jajji ko ci kàllaam bu mu dégg du werante mukk ne nag mën naa wax ndax lu suñ borom wax loo nga wax kon wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum amul lenn lu mu doon lu dul ne dana sabba googu nag du ñëpp a koy dégg borom basira yi koy dégg duñ ko wax ñi nga xam ne dégguñu ko ñoom seen bopp dégg ñu koy dégg ay bind yu tooy la leen di jox yoo xam ne daf leen di dolli ba tax na jaamu yàlla ci boppam anam gi nga xam ne moom la ko sere a tërale diggante julli yu juróom koor aj màkka asaka yépp wàccul kenn ñëpp la war waaye am na yeneen i jaamu yàlla yu nekk ci biir yoo xam ne bi jaam bi jëfee jëf yooyu nga xam ne mooy saxal l'islam ci zahir ba noppi mu di ko jëf moo ëpp doole goo xam ne keneen ku dul ñoom ñi àgg foofu mën naa ñoo jaamu yàlla junni at te seen genn jaamu ci benn bis rek ëpp ko daraja loolu xam yàlla moo koy may ab jaam waaye sharia bi mu ñëwee te lii wax joo xam ne baatin la lii wax joo xam ne zahir la ñii tax mu wax ko li ci des ñeneen tax mu wax ko ahlu sharia ci seen bopp muy ulama yi dañoo sàkk ay maxraj mooy dañoo fexe ba yaatul ko yaat boo xam ne ñëpp daañu mën a dugg ci biir ñu taxawal li ñuy wax taawil mooy lan mooy wax joo xam ne ji mënuloo koo déggee nii nga am neneen noo ko mën a déggee ba doo weddi wax ji ndax wax ji waxi yàlla la wala waxi yonent bi du dañ mukk lu am la te mënuloo koo déggee nañ ko waxe ki nga xam ne mooy ci tollu ci ni ma waxoon sànq ne imanul ajais maanaam la foi bi charbonnier xam ne lu ñu ko wax rek noonu la koy gëmee bu ñu ko waxee loolu rek moom seetul lu jafe ak lu jafewul seetul lu war a mën a am ak lu mënula am ci xel day nangu ki nga xam ne nag moom day xalaat ndax lii mën na am wala mënula am
kooku sàkkal nañ ko ay wàccuwaay yow bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbalee jàngale loolu mooy keroog ba mu ne képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm yonent bi gëm bis bu mujj ba bul jullee tàkkusaan dul ci réewum Banu Qurayza bi saxaaba yi demee jëm ca dëkk boobu ba tàkkusaan jot ñii ne nan julli waxtu wi jot na ñii ne duñ julli ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon ne bala noo julli nan àgg ñii dal di julli ñi des bañ a julli dem ba àgg julli bi yonent bi accès li mu njëkk a laaj mooy julli ngeen a ñii ne ko julli nanu mu ne lu tax ngeen julli mu ne ko danoo xam fa nga teg julli ñu xam ne li nga jublu woon ci wax ji mooy bu kenn ku nekk fas yéene bu tàkkusaan jotee rek fekk mu agsi kon daanu gaaw googu rek nga ci jublu woon waaye jubluwoo ci woon dara tax waxtu tàkkusaan jot wala wenn waxtu lu di ko yéexe ñeneen ñi ci des ne julliwunu mu ne leen lu tax julliwu leen mu ne da nga ne woon kenn ku gëm yàlla ak yonent bi bis bu mujj bi bu mu julli te agsiwul fii ñun nag gëm nañu yàlla ak yonent bi moo tax julliwunu amu ci kenn ku mu ne juum nga wala wax nga dëgg dafa wane ne nit ñi ay xel la ñu am yu wuute kenn ku ci nekk ak la dal sa xel loolu moo tax ulamaaw yi ne lil wujudi xamsu maratiba maanaam existence dara lu am na juróomi martaba yoo xam ne juróomi taawilin la woo xam ne wenn taawilin boo ko ci jox duñ ne la weddi nga waxi yàlla wala weddi nga waxi yonent mooy bu nekk bi mooy al wujudul xaqiqiyu wala al wujudul xaariji wala al zahiri mooy lu am goo xam ne muy butéel bi amee mun na wóoram nga mën cee teg sa loxo mën a naan ndox mi di ko gis mën koo làmb daj ko loolu mooy al wujudul xaqiqiyu lépp lu yàlla wax nga jox ko al wujudul xaqiqi wala yonent bi wax ko nga ne lii lu amee nii la bokk nga ci ñi ko dëggal wala al wujudul xissi mooy lan mooy li am te am gi amul lu dul ci sa biirug yëpp na nga ko yëgee rek nit ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog ba muy julli takkusaan ñu wan ko àjjana ca xiblaam maanaam ci kanamam ci yaatuwaayu niir ba mu ne mu gis ci àjjana ba waaxu wuti ko jéggi ñaari jéego tàllal loxoom bëgg cee wat benn doom mu ne bu watoon benn doom ca meññet moom bu ko joxee waa Madina ñëpp daañu ca mandi te dootuñu maraat ci meññetum àjjana moomu biru nekkub àjjana googu mu nekk di présenté ci yaatuwaayu miir bi ci yëgub yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la nekk waaye ñi toppoon ci moom di julli gisuñu ko loolu mooy al wujudul hissi yi al wujudul xayaali yi mooy ñi nga xam ne gisoon nga dara wala xam nga ko wax nañ la ko ba nga xam ko wala nga jàng ko ba xam ko nga delloosi ko ci sa xayaal maanaam ci sa jeneer di ko gis sa imagination loolu mu ngi koy gisee mu am nit ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bu ne mu mel ne yonent yàlla Yunus bi ko jën wi wannee ba gëq ko mu tëdd ci xeru géej gi suñu borom saxal garabu naaje mu ñuur ko bi nga xamee ne nokkaliku na ba jóg mu ngi sol abaaye bu wert di sàbbal suñu borom xur yi ak montagne yi ak garab yi di ko tontu suñu borom naan ko labbayka yaa Yunus maa ngi lay wuyu yow Yunus yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mu ngi mel ne maa ngi janloog moom te loolu ba muy xew yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaajagul di ñëw adduna teg na ci ay téeméeri at soog a ñëw adduna waaye xam gi mu ko xam daf ko delloo ci xelam ba mu dikk ci imagination loolu mooy al wujudul xayaali yi lépp lu yàlla wax wala yonent bi nga taawile ko noonu duñ la teg ku weddi kooku mooy al wujudul xayaali yi al wujudul maanawi yi mooy amuk maanaa ni ki tey boo téye woon sa loxo ñëpp nga ne li ma téye ci sama loxo moo ëpp bâtiment bi ñu seet li nga téye muy péri jamaa yoo xam ne buñ ko xiyaasoon jaay ko daañ ci mën a tabax lu mat bâtiment bi nangami yoon kooku mooy al wujudul maanawi yu am boo xam ne ci maanaa la bu ñu seetee li nga téye maanaa la ëpp tabax bi waaye ëpp ko ci réyaay kooku ba tey taawil la boo xam ne bu ñu nangu la al wujudu shabahi mooy amuk niru kooku itam bokk na ci mu awalaat yi nga xam ne nangu nañ ko niki yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni woon yomal xiyaam daañu wommat dee mu nekk xarum seereer ñu rendi ko diggante àjjana ak safara ba xam ne ñëpp xam nañ ne kii mooy dee ñu rendi ko dañu ne bu keroogee dee dana nekk xarum seereer ñu wommat ko ba ci diggante àjjana ak safara li ñu tuddee maanaam laaraaf wala maa dañ cee werante yu bari ñu ne lu mel ni muy bu gàtt la dañuy tër dee ci kaw mur bi yonent yàlla Yaxya mooy amee paaka bu tël nii bu ñu ko tëree mu ñëw yuuxu waa safara ba ñu jànloog moom mu ne leen ndax xam ngeen kii ñu ne ko su boofuñ kooku mooy dee ci lañu jaar moonu indi fii moo tax ñu dugg safara bu dul woon moom dee kon noo nga adduna du ñëw fu bon fii mu ne waa àjjana ndax xam ngeen kii ñu ne ah kay kooku mooy jëmm ji nga xam ne moo sabab sunu texe moonu indi fii kër yi ñu nekk kër yi neex yi muy àjjana bu ko defee yonent yàlla Yaxya dal di rendi dee muy xar moom mel ne xarum seereer koo xam ne da nga xalaat ne dee maanaa la moo xam ne du jëmm joo xam ne ji mën nañ koo rendi da nga taawile ne bu keroogee li nga xamee ne lu ñu rendi
kenn dootu ko gisati mukk noonu la ñuy naagoo ci moom ne lu dul amati la rek dañoo nirale ne dee bu keroogee daañu ko wane goo xam ne daañu ko far ba nga xam ne dootu amati mukk dee dootu xewati loolu mooy al wujudu shabahi nga xam ne ulama yi kon yaatul nañu sharia ba bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee taawil nga xam ne taawil dana tax nit ci l'islam dafa mel ni kon kër gu yaatu goo xam ne dañoo invité ñëpp di leen bernde jaam ñëpp xeetu ñam wu ci nekk ngi ci ku nekk ñam waj nga xam ne moo dëppoog sa misage maanaam sa tempérament moo janloog sa moo d'accord ak sa goût sa zawq ñam wooba ngay lekk noonu la l'islam yaatoo ba tax na daraja yi nga xam ne noonu la nit ñi wuutee ëppante daraja rawante wuute noonu la ñu mën a jaare ci yoonu dëgg te lépp di l'islam ndax nee ñu yoon yi jëm ci yàlla ci biir l'islam mu ngi baree ne nooyi bindeef yi noo yi nga xam ne ñoom la bindeef yi di noyyi ndax nit ku nekk am na yoon woo xam ne wuloo jagloo la woo xam ne wala sama borom jaarale te jaarelu ca keneen donte bokk ngeen lu ngeen di niroo yooyu ci yeneen i jëf yépp loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne nahnu ma'ashira al-anbiya'i umirna an nukallima an-nas ala qadri uqulihim ñun mboolem yonent yi suñu borom daf noo sant nu wàcc ba tolloog xeli nit ñi ngir mën a wax ak ñoom dañu wax ne jàngalekat dafa war a xam lu bari lim xam nag mu tànn ci lu tolloog niveau ki muy jàngal ko mu mën a dugg boppam moo tax yonent yi seen i wax di nekk léeg-léeg maanaam parabole hyperbole yonent bi dañuy wax joo xam ne nit ñi daañ ci mën a jëriñu donte xamuñu faxwal kalaam ji itam ni ki tey ñi wolof di misaale ñu ne la boo jógee ci leer gu metti boo dalee dugg ci néeg bu lëndëm jinne daf lay joxañ mun ñu bu fekkee ne yow nit ki sa niveau àggul ci science ñu mën laa xamal ne la deret ji daw ci yow waxtu woo xamee ne mu ngi daw réaction bi nga xam ne moom lay def ci boo jógee ci lëndëm gu tar dugg ci leeraay gu tar globules rouges yi nga xam ne maanaam pepp yu xonq yi nekk ci deret ji boo xamee ne réaction boobu am na dañuy dee te deewaay boobu ñuy dee dañuy dajaloo nekk ci sa bët mu nekk xonq boo xam ne ñu mën la ko misaal bu ñu ko bëggee misaal dañ lay wan loo xam ne lu reglu la ñu ne la jinne daf lay joxañ kon melo yi ngay xalaatee jinne ak ni jinne mel ak ni mu regloo ak ni nga xam ne noonu la lay lore boo ko xalaatee da nga dal di mën a wattandiku dugg ci néeg bi loolu ñu ne misaal yu bari yi yonent yi misaal ci li ñuy wattandikoo nit ñi ci misaal yu mel noonu lañ leen koy wane ngir mu mën a dugg seen bopp ndax bu fekkoon ne dañoo taxaw ngir bëgg leen koo xamal na mu xewee dëgg-dëgg dana jafe ci ñoom loolu ñu français yi ëppal ko ba dem ba weddi li ñuy wax xasrul ajsaad xasrul ajsaad ba tey mu ngi ci kanam nit dafa am ay tolluwaay yu bari yoo xam ne tolluwaayam la daf cay jaar dund gi muy dund ci àdduna dund gi muy dund ci barsax mooy bu deewee bañ dugal ko ci bàmmeel te yomal xiyaam jotagul saa taxawagul ak bu demee yomal xiyaam dund ga mu fay dund ñetti dund yi yëpp ngeen xam ne wuute goo xam ne xel mënu koo xiyaas dund gu ci nekk ruux am na rapport bu muy am ak yaram maanaam ñu muy diggaaleeg yaram diggaale boo xam ne wuute na ba mu diggaale woon ak moom te la ko jiitu nga xam ne kon misaal naa ko ay yoon ci conférence mi nga xam ne noonu la ruu di def ak yaram bu nit ki nekkee ci biiru ndeyam ak bu juddoo nekk ci àdduna rapport bi muy am ak moom ni muy changé ak buy nelaw nga xam ne beneen rapport lay ruu ak yaram di am nit ki du dee waaye boo ko laalee du ko yëg boo waxee du ko dégg du gis dara nga xam ne dafa niroog dee te deewul waaye mën nañ koo yee mu dellu siwaat nga xam ne kon rapport bi nga xam ne moom la ruu di am ak yaram ci bu muy nelaw wuute naag bu deewee ba nekk ci biir ci barsax ci biir bàmmeel bu deewee ba nekk ci barsax nga xam ne booba la ak déggam aku gisam aku yëgam di gën a rëy ñi nga xam ne bi mu nekkee ci biiru ndeyam ba mu dikkee ci àdduna ni mu gën a mën a yëgee nga xam ne dana gis lu mu jub di dégg baat yi di mën a mos dara xam lu mu saf mën a wax soxlaam ni nga xam ne noonu la gën a matee ba mu nekkee ci biiru ndeyam bu nekkee ci barsax noonu la dund googu di gën a matee dund gi mu nekkee woon ci àdduna noonu lay gën a yëgee lu ko dal noonu lay gën a xamee liy xew ci àdduna wala àllaaxira wala feneen fu mu doone nga xam ne bu nekkee ci digg boobu ruux ni muy libéré du bokk ak na mu libéré woon bu mu nekkee ci àdduna nga xam ne ci misaal bu ñu ko di misaal comme hadis bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ruux yi way texe ñi ñu ngi nekk ci biir joqi ay picc yu wert yoo xam ne ñu ngay far ca àjjana nga xam ne béréb baru ba mën a nekk xéewal gu mu mën a nekkee nit ki mu ngi ko yëgi ci biir bàmmeel nga xam ne ci misaal mu mel ne bu fiil boo xam ne
fil boo xam ne bu électricité la dafa sampu ci fa ruuga nekk sampu ci bàmmeel bi ni nga xamee ne lampe bi buñ ko taalee ak usine ba muy jógee nga xam ne fa la leer gi jógee ba ñëw fii nga xam ne fii la muy leeralee waaye cosaan la mu nga ca usine ba nga xam ne kon fa ruuga nekk nga xam ne fa la lépp nekk li am solo waaye jëf yi fii la ko doomu aadama bi yéege ci saa béréb ba mu nekk ba saa taxaw nga xam ne lay bu mu sulli woon bàmmeel bi mën nañu fekk nit ki ràpp ba lu mel ne dóoma fay nekk wala yax wala dara dootu fa nekk wala ñu gis ko mu ne ñun bu ñu ko dee domp wala ñu taal ci li ñu ci mën a def du ko yëg ndax ruuga nekkul foofa ci place booba mu ci misaal li la koy daal di xamal rek boo nelawoon tey nga xam ne boo nelawoon mën ngay gis ay xéewal wala ay mbugal wala ay kéemtaan ci la tëñ di la xool du gis ci yooyu yëpp dara naka noonu ci tiim bàmmeel bi la nga nekk du ca gis dara te yaa ngi nekk ci xéewal yoo xam ne moo gën a màgg lu mel lépp lu xel mën a xalaat wala mbugal yoo xam ne moo gën a màgg lépp lu xel mën a xalaat nga xam ne kon ba tax boobu waxtu bu fi nit ki jógee yomal xiyaam jaam ñi di daje ruu gi dana amati geneen ajuwaay maanaam beneen rapport bu mu amati ak yaram boo xam ne moo gën a dëggu gën a wér gën a kàttanu ñu mu nekkee woon ci barsaq ni ma waxoon ne bi mu nekkee ci barsaq nii dund googu gën a dëggoo ba mu nekkee ci adduna bu demee itam yomal xiyaam noonu lay gën a dëggoo wala mu dem àjjana wala mu dem safara noonu lay gën a dëggoo noonu lay gën a fese noonu lay gën a wére ba mu nekkee ci barsaq loolu ñu ne nit dund yooyu nga xam ne dana ci taxu jóge ci gi jëm ci gi ci misaal lu ne dundug barsaq wuti na ak dundug adduna yi nga xam ne ay maanaa lañ ko tegoon ci adduna nit ki jëf yi day nekk ay jëm ndax gisub nit ka ca barsaq ni muy gën a dëgëre ni muy gën a wóore gisam bi mu doon gisee ci adduna noonu lay jëfe noonu lay gisee jëfam yooyu noonu lay gisee jëfam yooyu ba gis jëmm yi ba janloog melo ya ak forme ya nga xam ne moom lay am nit ki waxtu woo xamee ne dee na bu duggee ci bàmmeel dana wax ak moom li bàmmeel bi njëkk a wax ak moom buñ ko nee jëm yi jëmee ci mooy man de maa ngi nii bi nga xam ne maa ngi fi doon di la nit ba nga juddoo ba tey yaakaaroon nga ne doo dajeeg man tey yaay sama wàll maa ngi néegu lëndëm maa ngi néegu naqar maa ngi néegu tiis maa ngi néegu riccu maa ngi néegu metit maa ngi néegu teskare bu ko defee jëf yi ci seen bopp ñoo koy yóotu di ko alawtiku yii jëf dañuy nekk melo jaani ñàngoor yii jëf ne gaynde yii jëf ne safara yii jëf melo woo xam ne amul misaal ci adduna ñu dikkante ko ñoom yëpp di ko xëccoo jëf yooyu dafa leen di tàmbalee gis ña ngi koy gàttandoo ca ba ñuy rocci ruu gi nee ñu doomu aadama waxtu tolloo ci sukuraat ba tànk mi tàmbalee sedd dana mar woo xam ne buñ ko wëggee woon géej yépp du màndi bu keroogee ci naan rek la xelam di nekk ñaari seytaane ñooy ñëw yor ndabi ndox yu sedd kii amee melow ndeyam kii amee melow baayam ku ci nekk di ko digtal waxal lii kii naan ko waxal lii kii naan ko neel dee naa ci diine yahood kii naan ko neel dee naa ci diine nasaraan ndax mooy diine yu gën ci diine fekkee ne ko yàlla yërëm la malaayika yërmande wàcc seytaane yee daw fekkee ne nag du kooka mu wuyu kenn ca ñooñale dañu jamono boobu ñu misaale dee ñetti misaal yoo xam ne amul ci benn bu xel mën a xalaat ci mettiim melo wa muy roccee ruuxu ku texewul bu ko sidnaa ji bur gisoon xam ba noppi weextanu dee nee ñu bi nga xamee ne yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam daf daan dekkal ñu dee am na jëmm ju ko mas ne ñu ngay dekkal de ba ñu deewee dafa yàggul waaye moo woon la bàmmeel bu ma xam boo xam ne doomu yonent yàlla nooxin la woon niñ ma ko tekkalee nga dekkal ko ba mu ko dekkalee ba mu dundee ba mu jógee waaja ba muy dee xale la woon waaye bi mu dekkee bi mu jàlloo moom dafa béjjaaw mu ne ko waaye lu la béjjaawloo mu ne ko dama déggee sa woote bi dama tiit ndax defe ne saa taxaw mu ne ko yow de xanaa yàgg nga fi mu ne ko man de nangami junni at am naa ko fi
mu ne ko na deemel mu ne ko seedeel na ba ma fi tëddee ba tey jii de waxtanu dee dañagul ci man waxtanu dee woowu raglug malaayika yooyu ñaawaayu jëfi doomu aadama ci jëf yi nga xam ne jëfi moy la wala jëf ji rafetul la mooy gën a ñaaw melaw malaayika woowu ñetti mbugal yooyu nga xam ne mooy gàttandu doomu aadama ci waxtu rocc ruu duggagul ci bàmmeel doy na di xalaat fu nit ki toll te fii ci àdduna kat la nit ki di toppatoo li ko musal ci yooyu le ndax jëf yu rafet yi bu ko waaji dee gis mooy dàq àjjana day yàkkam ci sax ruu gi bañ a jur ndax mu bañ a tàggoog jëf yooyu muy jàkkaar lool ndax rafetaay bi ñuy rafet ak xeet yu neex yi mu xet ak bànneex bi sedd te maram woowu ngir xet gi nga xam ne rek xeeñ na ko ci xetu rafet yooyu mu jëfoon te diggante boobu yenn secret ngi fi yoo xam ne kurul suñu borom xamu ko jaam bi ci jaar sax du ko misaalati suñu borom bari na ay secret yu nëbbu yoo xam ne ñi te fu ñu toll ñu ngi romb ñoom yi ci des nekk ci seen biir ndax xolu doomu aadama téere ngi ci boo xam ne li mu jëf lépp bind nañ ko ca waaye xijaab maanaam ko yiir tax na du ko mën a jàng bu keroogee bañ ne fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun boobee la jàlloog téere bi ndax kiiraay yi nga xam ne moo ko yiir ba du gis yooyu mooy attache yi ko taqaleeg suuf yi ko taqaleeg adduna ndax adduna dala maanaam matière matériel nag ak dañoo féewoo maanaam lu ñuy wax ndax roo ci boppam ak jëm ñaar ñu féewoo lañu fekk na waxtu bi daf ko dul mat waaye diggante li nga xam ne moo leen diggale mooy ar-ruhul xayawaani li ñuy wax jismun latifun yaxya banu moo di suufal vital vapeur bu woyof boobu nga xam ne ci finesse am mën naa am rapport ak dëgg-dëgg ru nga xam ne mooy esprit te woyof boobu mu woyof itam teewul am na tuuti ci matériel ba tax na man jokkaleeg jëmm mi nga xam ne matière la nga xam ne tax na ruu ak jëmm mën a diggaale ci moyen wu ruu googu nga xam ne mooy ruu dund nga xam ne lépp luy dund am na ko waaye ruu mu nga dëkk ci malakoot ci alamul malakoot la bokk malakoot mooy royaume spirituel de Dieu maanaam nguuru ruu suñu borom nguur gi nga xam ne loo mën a làmb daj ko wala nga mën ko xool gis ko bokkul ak loolu nga xam ne mooy secret yeeg mbóot yi nga xam ne ma nga fa suñu borom ruu ca loolu la jóge ñu ngi ko bind ci ni ñu bindee malaaka nga xam ne bokk na ci meloom xam te du fàtte man te du tële teewandoo fu yaatu fu bari bokk na ci ay meloom yoo xam ne ñi ko xam sañ ñu ko wax ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam suñu borom mayu ko woon mu waxtaane ruu bi ko yahudi yi dee laaj ruu moomu nag dafa xamoon boroomam bëgg boroomam namm ci boroomam ba ko suñu borom bindee te tàbbale bu ko ci yaram mooy yow ma alastu bi rabbikum ba mu leen dajalee ñoom ruu yëpp ne leen ndax duma seen boroom ñoom ñëpp gannaaw ruu dafa xam boroomam ñoom ñëpp ne ko kay bale yaay suñu boroom ca gannaaw bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam njëkkee wuyu jaam ñëpp wuyu topp ci bu gannaaw yéefar yi wuyu te sañu ñu koo bañ képp koo xam ne boo fi ñëwee da nga gëm wuyu ci sa coobare ak bànneex ba mu ne ñii day way fen lañu ci li ñu wax ne bale ñii day way dëggal lañu waaye danaa leen nattu indi leen ci àdduna fabru dugal ko ci yaram mu mel ne ku ñu tàbbal ci kaso boo xam ne amul bunt amul palanteer bu jant fenkee doo gis leer gi du mën a agsi bu sooyee doo ko xam ruu mel noonu nag di ko tumuranke ci biir yaram liy dundal yaram di bànneexu yaram mooy naqaram mooy tawatam nga xam ne ruu kon bi mu duggee ci biir yaram dafa tawat kon doomu aadama yëpp ci kaw suuf di ay malade adduna di hôpital yonent yi ñëw di médecins yi nga xam ne ñu war a faj jaam ñi dal di indi cérémonial yi nga xam ne moom la jaam ñi war a jëfandikoo muy seeni ordonnance faj leen ba ñu wér ruu lan moo di wéram mooy mu delluwaat ca meloon ci cosaan bu ko defee bu sellee ba nga xam ne amul benn tâche amul benn gàkk mu mën a dellu ci boromam mën a bànneexu ci leeri boromam mooy ajjanaam mën a dugg ajjana bu fekkee ne jaam bi nag mooy yu bari ci àdduna waxtu moyee muy benn gàkk ruux gi mën naa dem ba lëndëm këruus waxtu woo xamee nag nit ki mu ngi dimbali ruuxam au détriment de son corps maanaam daal mu ngi dimbali ruux gi ci li nga xam ne day naqaral jëmm ji mooy nit ki ne néewal lekkam ba jëmmam woyof
deretam woyof xolam mën a xalaat xolam leer muy woor di faral a wéet di xool lu ko yàlla xoolloo rek tur yàlla sax ci gémmiñam roo day gën a dund ni garab gu ñuy suuxat di gën a am kàttan di gën a rëy bu ko defee day gën a jege melowam melowoon ba mu daan ñëw ci àdduna roo yi nag bi ñëwee ci àdduna bi ñu duggee ci yaram dañoo tawat yonent yi rek ñoo des ci seen wér ga woon am na ci itam yeneen ruu yoo xam ne tawat nañu waaye tawat ja demewul noonu ñooñ ñooy awliyaaw yi ak akabirul ulama yi ñi ci des nga xam ne ñoom la seen ruu gën a tawat ñoo gën a aajowoo xeex bu metti jàngoro yooyu ngir mën a wér tax nit ki waxtu woo xamee ne ruuxam dellu na ci wér ga woon moo di ak muccam bu fekkee ne mu ngi ci àdduna te demagul suñu borom dana ko muri kiiraay yi nga xam ne mooy les attaches terrestres ni ki tey jëf yi nga xam ne dana ko jëfandikoo yépp ci àdduna nga xam daf koy xëccaat jëme ci àdduna yi mooy baat yi muy dégg yi bëgg-bëgg yi muy bëgg soxla yi muy dox yi muy diggaaleel mébét yi muy am nooflaay yi muy noppalu nelaw yi lekk gi naan gi bànneexu bi muy bànneexu nga xam ne yooyu yépp day gën a dundal yaram bi te yaram bi day gën a tëj kasoo roox gi nga xam ne lu tasawuf seen principe mooy ñaari an unsur yooyu maanaam ñaari jaambur yooyu te mooy yaram ak ruux bu ñu dimbalee ruux gi dana delluwaat ba nga xam ne dana jege nam meloon ba muy ñëw àdduna loolu moo tax awliyaaw yi daañu toll ci jamono boo xam ne bu ñu wéetee di tudd yàlla goo xam ne gii saxoo nañ ko génn seen xel ci àdduna déggatuñu dara lu leen mën a delloo si xëcc ci àdduna malako day ubbi ko ci seen kanam ñu janloog ruuxi yonante yi janloog malaayika yi janloog ajjana ak safara ak arasa kursi yu mën a di jàng lawhul mahfuz la nga xam ne moom la ci suñu borom def loolu mooy istidaad bi nga xam ne jaam bi dana ko xaroo ci fóot ruuxam balay ëllëg ndax li leer moo di ne siraat dana ko jéggi te siraat du dara lu dul jëfi jaam ñi ku sa jëf juboon jaar ci yoon da nga ko jéggi gu jàppandi gu neex gu yomb gu gaaw koo xam ne sa jëf dëng na siraat lu dëng lay doon ci yow waxtu woo daanoo fekk na yaa ngi tiim safara ci safara rek ngay daanu kon bu ñu nee siraat mooy jëfi jaam ñi jëf bari na fu muy walloo doomu aadama waxoon naa fi ñuy roccee ruu gi nga xam ne léegi gisatul dara ci adduna amatul atab adduna bëtam yaa ngi bokkiku janloog malaayika mi ak fi mu nekk ci barsaq te jëf yi di ko jëkkante su dekkee ba war a jéggi siraat ñu war a peese ay jëfam ku ñuy wax ibnu Mardawis nee na Abdullah ibnu Mas'ud nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na suñ boroom dana dajale jaam ñi mu bindoon ñëpp ñu njëkk ba ci ñu mujj ci benn bis boo xam ne dana leen taxawal fi béréb ñoom ñëpp ñu taxaw jonn seen nagi bët yi buqiku janloog asamaan rek ñuy xaar atteem suñu borom booba dana wàcc aras jëm kursiyu ci biir ay niir yu yaatu yu lëndëm ànd ak juróom-ñaar fukki junni malaayika jóge aras ba kursiyu ibnu jarir ak ñeneen ñu dul moom nee nañu abdullah ibnu omar nee na ci aaya jooju suñu borom di wax hal yanzuruna illa an yatiyahum allahu fi zulalin min alghamami wal malaikatu wa qudiya al amru wa ila turji'u al umuru ñëguñu lu dul yàlla dikkal leen ci biir ay xiini niir ànd ak malaayika yi bu keroogee ñu atte jaam ñi mu ne maanaam waxtu wi suñu borom di wàcc digganteem ak mbindeef yi juróom-ñaar fukki junniy kiiraay moo ciy dox am na kiiraay yi leer ak kiiraay yi lëndëm ak kiiraay yi ndox nee na ndox moomu dana sab goo xam ne xoli nit ñi day xolli ko di wadd ndax tiisaay ak xumbaay jeeg raglu bi ak métit bi bis boobu nga xam ne doomu aadama bu séenee mbokkam daw ndax ne xëy na bokk gi ñu bokkoon nekk ci adduna ameel na ko xàq yoo xam ne bu ko gisee dana ko fay ci moom te keroog ku nekk la nga amoon ci lu baax xeeb nga ko la nga amoon ci lu bon naw nga ko ba mu jaaxal la doo bëgg ñu jël ci yow dara di jox keneen wala ñuy fab bàkkaaru kenn di la jox boo alxuraan nee na boo séenee sa mbokk daw
boo séenee sa ndey daw boo séenee sa baay daw boo séenee sa soxna daw boo séenee sa doom daw nee na kenn ku nekk am nga lu la doy bis boobule da ngay gis nit ñi ñu mel ne ñu màndi ndax keroog mbugal ga rek te màndi wuñu de ne keroog bis boobu la yéefar ba naan ay nga la man ay aka neexoon ma jaaroon yoonu yonent bi aka neexoon diw ma bañoon koo def xarit di ànd ak mu ba mu yóbbaale ma ci bon bon yi nee na keroog la tooñkat bi di mat baaraamam di wuccax ndax réccu rek te boo fekk na mu wéw loo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ñi dañuy neew de waaye wallaay bu ñu deewee daañu yeewu keroog bis bi suñu borom sampee balance yi di atte seen jëf yi keroog sëñ Tuubaa nee na wa yaqa'ul qisaasu bayna jamma wa bayna qarna li adlin samma bu keroogee bàyyi ma bi amoon béjjën mbëkk bi amul woon béjjën suñu borom dana atte seen diggante dana xisaas la nga xam ne loolu la ko defoon béjjën ya koy amee woon mu wekki ko saxal ki amul woon béjjën mu mbëkk ki amoon béjjën yi nam ko mbëkkee woon ba noppi ñu soog leen di def ngelaw jëri leen ñu naaw ndax amuñu bàkkaar ngir maandu suñu borom rek nee na keroog bis boobu day daañu xisaab doomu aadama ci lu demee ne xitmiir wala naqiir wala fatil ñooñ ñu ngi demee ni ki boo xoolee tàndarma der wu weex woowu nekk diggante ñam bi ak xoox bi ku ko fabal nit te baalu la ko nga jëlal ko ci lu dul seddu xolam bu keroogee daañu ko xiyaas nga delloo ko benn ñu fab ci sa tuyaaba lu tolloog loolu jox ko wala ñu fab amuloo benn desewoo benn tuyaaba ñu fab ci bàkkaaram lu tolloog loolu teg la ko naqiir mooy saal bi bu dëgër bi ci boppam fatil mooy boo tojee saal boobu la ci biir te weex te xale yi di ko bàyyi ba mu sax ba nooy ñi di ko toj di ko lekk doomu aadama nga xam ne bu deewoon ci jihaar suñu borom dekkal ko mu delloo di jihaar ngir ngërëmal yàlla ak noonu yàlla yi ba dee ñu dellu ko dekkal ba muy ñetti yoon bu yemal xiyaamee fekk amee na bor buñ ko baalu du dugg àjjana mukk ak loolu mu def lépp te fayul bor boobu leen mu nekkoon adduna moom kër gu romb rek la nan ko def kër gu romb moom dong ñu tax a mucc nee na sa alal ji amuloo ci lu dul li nga lekk mu rees li nga sol mu ràpp ak li nga dëkk ak li nga dawal ci sa bàmmeel lépp lu ci dul loolu ñàkk nga ko keneen a koy moom kon nag dajaleel keneen dara jëru ko nee na perte foofu la mën a yem mu ne nag gis nga kon tiiti bis penc ba ni mu tiisee ak ni mu réyee na nga koy delloosi ci sa xel di ci xalaat bu yàgg mu ne ndax ki gën a mucc ci nit ñi ci tiit yooyu la mooy ki koy gën a xalaat te di ci gën a def xelam nee na yàlla du boole mukk ñaari tiit ci jaam tiitum adduna ak mu àllaaxira képp koo xam ne sa xol dalul ndax ragal yàlla di xalaat ëllëg yomal xiyaam suñu borom dana la def nga bokk ci ña gën a ñàkk tiit ña gën a sedd xol ña gën a dal xel yàlla dina la ca boole mu ne nag ragal gi lay musal du genn ragal lu dul ragal gi nga ragal yàlla ba mu dox sa digg ak mooy ragal gi nga ragal yàlla ba mu xiir la ci topp ko jaam ñi nag ñu wute lañu keroog bis ba li muy tiis yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na la amri la hiya ahwanu ala al mumini min adaayi salaatin maktuba giñ na ci dundam ne tiiti bis penc ba jéggi siraat taxawaay bu yàgg ba balaa ñuy peesee jëf yi ak loolu lépp jaam bi nga xam ne ak ngëmum àgg na ca suñu borom dana ko woyofal ci moom ba nga xam ne julli ñaari rakka wala ñett wala ñeent ko gën a diis ci moom yàlla nañu ci suñu borom boole ndax suñu borom sàkk na jaam ñoo xam ne seen leeru ngëm dana tax bu ñu jéggi siraat safara wiñ tiim dañuy yàkkamti mu jàll naan ko yow aji gëm ji gaawal ndax yaa ngi ma sa leeru xar kanam gee nga fay sama safara wi mu ni bokk na ci yi mën a dimbali nit ci àdduna ji nu nekk delloo sa xel di xalam di xalaat tolluwaay yooyu ak jaar-jaar yi nga xam ne yépp faaw nga jaar ci di xalaat dee di xalaat jeexu àdduna ak ni mu ñàkk solo te bañ a bàyyi sa xol mu lab ci àdduna ngir bari ay mébét ak bari bëgg-bëgg foo toll muy sa lépp nga ngi ci rek mébét yi dul jeex mu ni sellal say jëf lante
sellal itam say jëflante ak doomu aadama yi bokk na ci li lay musal ëllëg fuglu yàlla mooy di teewlu màggam gi foo toll jëpp jëf jooy jëf nga teewlu ca ne bu teewee dina tiim na ngay jëfe ka nga gën a ragal tere la ko ni ngay wattandikoo jëf jooju ak jëf ju baax ji ngay def ka nga gën a yaakaar gën koo gëm gën koo fullaal digal la ko na nga koy defe waxtu wu ne ngay teewlu suñu borom ñi muy jàkkaarloo yow sa dara ump ko ci lépp looy jëf ak lépp looy wax ngay rus fépp fu mu la tere ngay jéggi sa jéego yi di ca jëm fépp fu mu bañ nga ne fa ngay rus ñu di la fa fekk malaaka yi di la fa fekk fépp fu mu bëgg nga ne fa ngay fexe ba mu di la fa fekk muraqaba googu bu yàggee mooy indi mushahada mooy waral suñu borom ñori kiiraay yi nga xam ne moo dox sa digg kumpa ba lu bari lu ump jaam yi suñu borom di la ko wan ngay jàndoog moom kon na nga wattu niigal mooy remettre au lendemain bàyyi daal nangam ji naa bàyyi tey ba ëllëg wala naa bàyyi ba noppalu ba beneen yoon jëf yi topp ju mu doon fu mu la fekk fu ci sa xel demee rek jógal dal ca ndax sëñ Tuubaa nee na wa anna aksara siyaahim gada fi naari min tasawufin tawallada ñi gën a bari ay jooy gën a metti jooy gën a yàggi jooy ëllëg ca safara mooy ñi nga xam ne dañoo sàgganoon di leem rek di leem te duñu takk kon na nga gaawantu jëm ci jëf waykat bi nee na fa ma qada ahadun minha lubanatahu wala ntaha arabun illa ila arabi adduna kenn du ci jeexal say soxla mukk soxla su jeex rek seneen jóg taxaw Sëñ Tuubaa nee na fa inna lid dunya humuman tamna'u min al huda wa hiya la tanqati'u adduna am na yitte yu bari yoo xam ne day dox diggante nit ak jub te nee na itte yooyu kat du jeex mukk te wal mawtu yaati baxtatan wa rubbama yakunu za shawaxil muxtarima dee day bett buy ñëw de te bari na bu mu ne ket nit fekk mu ngi amoon ay soxla yoo xam ne moo doxoon digganteem ak njub moo doxoon digganteem ak def li mu war a def kon nit ki bëgg a mucc war nay dellu si loolu ci xelam war na di toog ci jataay yi nga xam ne dañuy fàttaliku yàlla di fàttaliku ëllëg ndax loolu day dajji xol day xëcc xol di ko setal bari na bu nit toogee ci jataay boo xam ne waxtu mu fay jóg suñu borom dana far bàkkaar bu mu amoon bépp xolam lëndëm yi ca neewaan yépp dana leer la ca takkoon lépp dana set la mu tàyyee leen lépp ci jëm ci yàlla dana dañ ak cawarte aku bëggeel aku namm yàlla wuutu ko fa rafet na ñu yër téere waaraate yi ak di déglu way waaraate yi nga xam ne li ñuy wax dëgg la ci ñoom ndax ak waar bu jógee ci xol lay dugg waaye bu fekkee ne ci lamiñu nit ki rek ci ay tuñam la génne ci nopp rek lay yem kon di seet béréb yi yiw yi maanaam béréb yi nga xam ne nit dana ci jële fàttaliku yàlla fàttaliku ëllëg fàttaliku itam sabab yi nga xam ne mooy waral texe fa la koy jële bu ko defee loolu ci lay jëlee texe gi nga xam ne ak texe di dootu amati mukk gannaawam jublu gi ñu jublu ci yàlla wan lépp leneen gannaaw ci loolu la koy mën a jëlee Sëñ Tuubaa nee na law kunta tuuqinu maa yaati amaamaka min hawlin wa min sakaratin kulla iqaadi kon lama staxalta bi dunyan la baqa alaha bi jamikal maala min qaasim wa min daani nee na su fekkonte ne lii ñëw ci sa kanam wóolu nga ko gépp wóolu ci ay tiit ak ci sukuraati ndee boo ko wóolu woon gépp wóolu kon doo soxla woo adduna ji nga xam ne du des mukk da nga fiy jóge te adduna ci boppam day jeex te du yàgg ngay dajale alal rek jële ko fa gën a sori ak fa gën a jege nee na laa tax tarir bi xutaamin anta tatrukuhu lil waarisiina ka ixwaanin wa axdaani bul waru mukk ci alal ji nga xam ne da nga koy bàyyeeg say dono rek inna alladi yumsiku al amwaala muxtakiran lam yantadir gayra taxsirin wa xirmaani képp koo xam ne day dajale alal di ko bànnee xoo di ca bëgg di ko fàttaliku rek di ko xool di wut na mu yokkoo nee na du xaarul dara lu dul yàlla xañ ko rek ci benn mu rey ko wala mbugal musiba dugg ca yàlla xañ ko kam xaafilin wal manaaya fawqa jumihi law ya'lamul xayba xusnan faaha min laani bari na aji sàggan joo xam ne mu ngi nuur ci sàgganam rek fekk dee ngi ko tiim ci kàngum boppam
bu fekkoon ne xam na la xew kon dana am tiit dana ko rey. war na jaam muy sàmm cër yi ko yàlla dénk yëpp ndax cër bu ci nekk dafa jàkkaarloog bunt ca safara jàkkaarloog bunt it ca àjjana ndax ku mooy safara rek àjjana nga jëm waxtu woo xamee ne cër bii bunt ba mu jàkkaarlool ca safara mooy nga ci cër boobu ca bunt ba mu jàkkaarlool ci safara ngay duggee loolu Sëñ Tuubaa wax na ko soxbatu ahlil xayri ànd ak ñoo xam ne ñi da nga leen di tànn waxoon naa ne xol dafa pare pour ni ko melal rek mu mele ni mel ne pat boobu ñu mooñ ba mu nooy weex tàll amul weneenu melo amul benn forme di nekk rek béréb bi mu nekk la fa ne lam ko wàll neewoon naa béréb bi nit ki ak ñi fi nekkal li fi sax ci suuf ak seen diggaale yi ak xew-xew yi xew ak li jokkale diggante suuf ak asamaan xew-xew yi jógee asamaan di wàcc ci suuf noonu béréb bi mel nga xam ne yooyu yëpp ko melal béréb boobu nag moom rek mooy jëfandiku ci xol waxtu woo xamee ne aji yare aji yeete aji waare aji jubale taxawu fa noonu milieu boobu mel rek noonu la xol ba di mel tax na kon nit ki gannaaw moom milieu lu am solo la ci moom te mooy melal xol bi doomu aadama yi seen bopp ñoo war a fexe ba créer milieu boo xam ne mooy milieu mucc mooy milieu texe mooy milieu njub buñ ko nekkalee ñoom ñëpp ñooy texe bu fekkee ne nag defuñu ko te xol buñ ko neenalee rek seytaane dal di dugg ndax ñaari bunt rek la am bunt bi mooy buntu leeru yàlla bunt bi mooy buntu seytaane waxtu woo xamee ne leeru yàlla duggul ba fees ko rek ndax xol mu ngi mel ne kaas bi faw nga def ci ndox wala jaww air bi dugg ci waxtu wi ci ndox nikku rek jaww a koy fees ndax du toog mukk te dara ñëw ci naka noonu xol du toog te dara ñëw ci faw bëgg yàlla nekk ci wala bëgg àdduna waxoon nañ ne bëgg àdduna ak bëgg yàlla ñu mel ne ndox ak safara ñi nga xamee ne ndox ak safara duñu mën a bokk ci benn ndab te dara doxul seen diggante bëgg yàlla ba mat sëkk ak bëgg àdduna ba mat sëkk duñu noonu la ñu mel duñu mën a bokk mukk ci lenn ndab yàlla ak àdduna ñu ngi mel ne penku ak sowu loo gën a dox jëm penku dox jëm sowu gën a sori penku itam gannaaw noonu la ñu mel nit ki te nu mu mel moo xol bi réew mi mu nekk yi fi xew ak yi fi am yëpp nit ki moo koy ni mel moo li mu fi fekk nit ki war na defar kon béréb bi wala bu fekkee ne mënu koo defar ndax kenn la te ñu ci des ñëpp defaruñ ko muy tànn ñi nga xam ne ànd ak ñoom ñoo koy jëriñ te duñ ko lor muy tànn ñooñu farata la ci moom ndax suñu borom wax na ci alquran alladina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustadafina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatahajjaru fiha ulaika hum jahannam wa sa'at masiran gaañ nga xam ne malaayka di ruu ñu doon nit ñoo xam ne dañoo texee di ndax texee di giñ texee di ñu leen ëpp doole ëpp leen kattan ëpp leen man ñoo leen bés ba jaarale leen ci yoon wudul yoonu njub ñun leen nag yéen lii na mu leen dale ñu ne ñun kat dañu nekkoon nit ñu néew kattan néew doole ñu yóbbaale ñu ci lii ñu nekk ñu ne leen xanaa suuf si yàlla si dafa yaatuwul woon ngeen gàddaay mu ne gaañu ñu kat seenu dëkk mooy safara rek kon képp koo xam ne fi nga nekk mënuloo walbati béréb bi ba jaarale ko ci yoonu jub war ngaa tànnal sa bopp béréb boo xam ne béréb bu njub la nga dem fa bu ko defee nga mucc nee na adduna de kàkkator la rek moo kàkkator ñooyam melo yu dul jeex la am bis bu nekk melo du sax mukk ci wenn melo bu la dégloo tey benn bis naqaral la ëllëg ñetti yoon waxtu woo xamee ne sell na senn saa dana nëx nangami saa waxtu wala reeloo jooyloo fukki yoon kon nag adduna du xarit du mbokk ndax amul xarit amul doom ndey te nit bànneex bu mu mën a am ci adduna lu mu bari bari lu mu texe texe ci adduna lu mu am la ko neex lu mu bari la lu ko nit ñi jaamu bu moomoon lépp lu mu daje lépp lu bëtam tegu moo ko moom itam tawati ndee bu ne yoxos ci moom balay sukaraate ñëw fàtte na bépp bànneex bu mu masoon a jaar lépp fàtte na ko mel ni na musul woon a am kon lépp lu mu sonn ci jëm ci yàlla daf cay bëgg rek waxtu wu accès tolloo foofu waaye lépp lu mu jëmoon wala lépp lu mu defoon ci lu dul yàlla waxtu wu tolloo foofu rëcc ga dana wex ñikkaani wexe nee na kon ki gën a ñaw ci nit ñi gën a tedd ci nit ñi gën di noobal ci nit ñi mooy ki daw ngir musal diineem ndax nit kat bu nekkoon fii te xam ne alalam ji lu mu am dañ koy nangu
dana daw ngir bëgg a musal alalam diine nag moo gën a foor alal ndax alal fii rek la yem kon nag lépp lu nit di dawale daw di ko rawale diine ci gën a yell nee na waxtu yoo xam ne gis nga borom xam-xam mu jublu trop ci àdduna na nga ko tuumaal ci sa diine lu mu la wax na nga ci am sikki sàkk